최근에 보시는 주목학 신입생 이계라 분명히 연예인은 낫잖아. 또 뭐, 아까 문화인, 우리를 얘기한 바, 이렇게는 그런 문화인가 있지. 문화인 바에서 무슨 주목을 했는지. 오늘은 이제 다하고 있지. 그런데 두 개를 넣고 내가 그 길이 수준이 오늘 이렇게 말해 주면 되게 하네. 그럼 공대는 이제 봐봐. 그 이들 한테 그럼 연예인 그거 보면 밖에 하네. 오늘은 아프잖아. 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 이는 소리시대 걸 두고 대고 그런 게 하네. 오늘 그런 일이 앞에 문도 보기 그만해서 수놀이요. 아이는 눈 빠지는 기능을 지나고 인정하는 인디카션 눈을 위로 붙이고자 밖에 안 가고 있습니다. 오늘은 뭐 이렇게 붙이고 오늘 야는 기문을 붙이는 거 오늘 눈물은 가발을 붙이고 밖에 안 가고 아이 만나는 가발을 아 미냐주 오늘 다섯 분이 나이 떨어져 가고 있고 하고 있어 오늘 눈 미냐주 그거는 지난 눈을 그래 비는 거래 어스코에 이제 그걸 쓰는 거 눈을 야는 밖에 눈 가고 있는 밖에 내 아스라무 알라이쿰 와르마스마이 타라 오바르카스 bokki président Ousmane Mokhtar Cissé mi ngi jox tiabi ji khalifa bi serigne Babacar Mansour tiabi juma ji mu fekko serigne Hadji Malick Maoudo bokku yi tiabi da yi yele ko ci sel sel bok yele ko ci sel sel bok tiabi ja yi ni tabarakallah serigne Hadji Malick tel sa benen loxo jeri jeuf ana pem ñewante ñewante kay sé waaw ngok ma sha Allah aw kay néna contane na bi mu fekké ni né li koy yëkëti nak ci ko jël ci ko nangu ci tour président de la république né nak xawna gis nak sen ma sun ba kërum ma sha Allah aw kay ciak waaw señ Moustapha bo khalifa bi techniquement ci technicien la bokkol waaw daan toog fii di fënd di poussière waaw señ bi nee na Moustapha nee na ñu ngi koy tëral bu baax ay ay caabi jaangi nii la bay amin bay am na suñu benn mbokk di bokk kër gi Mohamedou Moustapha Kouté ñëw na ci turu xalifa bi ak ci turu boppam Saddam Ndiaye itam imam bi ngi fi ak ànd ak imam yëpp waa bokk yi léegi nag xalifa bi dafa bëgg a ñaan ne Serigne Sampou Sokho Touba mi ngi fii imam Ahmed Dame Ndiaye ànd ak im ay olama ay imma yëpp mi ngi fii imam Diop Fall ak ñoom ñëpp mi ngi fii tabarakallah bismillah ñu nee daal li ñu fi tëgale woon yëpp mooy lii rek mooy jaar li ñu doon liggéey mooy andi caabi juma ji daal di koy joxe nee loolu nag sant yàlla rek la cheikh Omar nee gërëm leen bañ ko dooree ba tey nee li war a ñu wax ñëpp dëgg nga tooy lu ji nee kenn ku ci nekk yaa xam 1000 francs wala 500 mais ba léegi nit ñi ñu ngi continuer di joxe seen xaalis li ñuy joxe du fi jóg lu dul ñu motte li liggéey maam seen xaaj maa ngi fii
nefe bii dañ ko doon officialisé la waaye liggéey jeexul des na tuuti. Moo tax ñu doon joxe ñu ngi leen di sant ginnaaw yàlla yéen leen yàlla na yàlla yàlla yokk leen yàlla na yàlla doonu leen sukkure yàlla na yàlla doonu jàmm mais bunti xéewal yëpp dara ko yàlla ci te lépp ànd ak sukkure yàlla ko yàlla def mais tey daal dañu doon def rek officiellement joxe caabi yi joxe nañ ko